Voilà, salam alaykoum amis et téléspectateurs là d'une demande ñu ngi ni fasiyene nak dik de Keul Banner ci bëpp xol bo xamné mu ngi safo élevage gis ngeen ñu ngi ci li nga xamné moy 10e édition bu la du met waye nak ñu ñew fi fekk fi nak un grand monsieur dans l'élevage di ko xamné ni vraiment ligé ni ci élevage ligé bu am am solo parce que bu ñu né Belgéri Batimax xam ngeen né Belgéri lu bu mak bo xamné ni ligé ni ci élevage ligé bo xamné ñëpp xam nañu ko waye nak ci mom da ñuy koy bayyi mu nuyo waye bala muy nuyu ñu bayyi qui est le doyen de la Dune du Monde, le directeur général Amoudi Ndalan, qui est vraiment élevage, d'autres qui ont présenté. Qui peut nous connaître, qui est le mine élevage, qui est le mine élevage, qui est le mine élevage, vraiment le plus de élevage, qui est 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 le plus de Assalamu alaikum mbokki la dum do mon akhlu élevage tay ñi ngi ci fi ci 10e édition foire la dum do mon tay ñu dalal fi ben bergerie ko xamni tay jëf na ni bu ñuy représenter dignement Saint-Louis and ak le président Momadou Diam mi nga xamni tay da fay nek parrain mu ñew and ak mom accompagner ko ñu ñew nek fi exposer exposition mu tay di na wone aussi occasion bu am solo tay nar nek ben bop and ak sen président mi nga xamni mo jité Saint-Louis muy le président Momadou Diam tay ñu togo ku wax Maguette Boy ko xamni tay yag na nga xamanté tay mu nek ci élevage bi di ligé mu tay tay ñu ñew ci boxam fi tay mu ñew exposer fi ay xarit mu tay tay dafa melni momi dafa and ak le président Momadou Diam ñu représenter toute la ville de Saint-Louis pour ñu fi ci foire bi tay dafa nañu exposer kessé tay jour fo le momi dé and ak wa Saint-Louis dem tok ci podium bi pour représenter toute la ville de Saint-Louis Maguette ñu ngi lay nuyu di la ziar jërëjëf may gissé muy ki nga xamné ni mom moy le doyen de la Dune du Monde mais gis nga ki ñu togal tay muy ki nga xamné moy borom bergerie bi ñu ñew ñu bayiko momit mu nuyu suñu ay téléspectateurs ak suñu ay mbokk internet yi nga xamné ñu ngi bitum rew ak fuñu mëne ci aduna yeen ñu ngi leen di bégué waat bu baax ñu bayila nga nuyu ñi nga xamné ñu ngi lay sétane wa assalamu alaykum wa la Dune du Monde ma nglay ziar mbay gissé di ziar sa équipe bi nga andal yépp merci jërëjëf bon di ziar fi téléspectateurs yi ñu sétane bon di lay wax ni damay contane ci dalal bi nga ma dalal vraiment may def ay témoignage ci exposition bi ñu def fi comme ni nga waxé rek ñu ñëw fi ci touru ndar ñëwit Diego moy jappalé Mamoudou Dia suñu président nga xamni tay parrain la fi bon muy teunk rek lay woné que ni ndar ben la ak it li dafa bok ci li gëna fessel lolu waaw motax it bi gis nga barki de Mondial lolu ko paré tay mbour jël mais dañuy def lu touba ñew fi waaw muy ñew fi wax deug yalla ni ma takal yeew ñu dem bu ñu yeggé ñu taxaw taxaway ba ñu war taxawé ndax kenn umpal ni wa mbour wax deug yalla fu ndar xewlé ñi ñew waaw wax deug yalla dal mu nekk téway bo xamni mbékté la ci ñun ñew fi am fi satisfaction wax deug yalla ak mbékté waaw contane dal lañ fi ñewé aje jeureuf mbay gisse xamna ne buñu ne bergerie Batimax nek na tour bo xamna ni ñu bari xamna dina am ci sen xel fu mu dem mais nan ko baye mom mu wax ñu bergerie Batimax wa bergerie Batimax mom mën na ni dafa dugg sama entreprise rek ndax j'ai une entreprise qui mu ñu wax Batimax entreprise Sénégal bon comme damay def élevage bon damay def mbay lepp lay def bon sama élevage ci dama ko dougal ci sama turu entreprise quoi muy Batimax bergerie Batimax mom mi ngi ni waaw yag nañ ci depuis 2016 ba légui ñi ngi liggéey comme ni ko mbay waxé xamé nañu té ka yag nañu ba suñu lepp élevage la wax deug yalla suñu lepp élevage ay ci Batimax damay baye ak mbay gissé parce que tay néna la bu kilifa gi ñëwé dañ koy baye ak lepp muy ki nga xamné moy mbay gissé mais gis nga ki ñu togal muy bergerie Batimax wax na la ko fay liggéey ci bâtiment di liggéey aussi ci li nga la moy cham mais dafa bolé lepp mu wone né cham vraiment mën na lu né mais mbay ma bayila nga jakkalo ak mom posé ñu ko ay question mu wax ñu bëgëri bâtiment kañ la tambalé ba fi mu tollu tay ak limu exposer tay lu ko waral lool bëgg na ñu waxtaan ci tay jërëjëf sum dinañ ko may une occasion aussi tamit mo mëna lancer walé bâtiment ñu mën ko gëna xam à travers le Sénégal tay buñu la expliquer bâtiment lan lay tek lan lay signifier Batimax Sénégal Batimax BT comment on dit Batimax bâtiment Sénégal Maguette Boy là wa sama tour la ka di dipé rek quoi bâtiment sénégalais bu Maguette Boy mo ngeen di liggéey ci walu bâtiment liggéey bu am solo wa ñi liggéey ci walu bâtiment wax deug yalla liggéey bu am solo wa ñu xam ni ci nak laata élevage bi wa mën na nit wax deug yalla bu nu amé ay xar
yalla ak Baty Max moko waral mais bëgg nañu xam né depuis 96 depuis 2016 da dugg ci xari voilà si nga dugg ci xari mais avant 2016 ya ngi won ci yenn xari wa ma ngi won ci yenn xari yi ay avawat yek bali bali waaw comme métissage yoyu quoi mais bëgg nañu xam bi ngay dugg ci élevage nan nga duggé ci élevage ladum bi may dugg ci élevage ladum dama won ben client mang kay nuy walé Bassirou Dieye ma ligéyalon ko kërëm yalla def bis muy dem gettam yobale ma ci autom comme ni rek muy xont ni rek ñu dajé ñu dugg ci auto bi dem ci nonu la découvrir ay ladum gis ke mu impressionné ma mu nek saay bëgg na ci affaire yi bon après ñu def affaire ak travaux yi nekkon nonu waaw fu xaar waron dugg xar dugg fa ya fi ci nonu ha mais wax deug yalla mu joxon ma ay bedd kalina nak ay xar yu bax wax deug yalla tax yoro won na jiru bu bax ay setu tigir la yoron nani mom Khadim Fall bu ties sax moko joxone moko sampone dal mën na wax lolou te bima ñewé ci sous bobu lama jox mu jox la ci nga téy mais après dem nga wuti ji wat pour doli pour gëna mëna taxaw deugër waaw waaw amna ay améliar show doli nañ ci liggéey nañ ci doli nañu waaw mais sous bu woor lo won wax deug yalla nani ba fi may wax ak yow ni sous bobu amna ci ay som yo xamni bo len xolé ci xari dang koy gis ci sous bobu ndax ken umbele wol ni Bashir mom dafa nek lo xamni munul ñak ci munul ñak ci élevage la dum waaw kon yow si Bashir si nga liggéey sous Bashir lay liggéey waaw après finalement bu mujjé dem di améliorer di duggal ay mal ak génné la dem bo jëmmé jamono mu duggal ben mal bi ni wax mogit di dom ci yaqin di cherche sifa waaw moy def sunu connété liggéey ni quoi voilà gis nga mbay gisé mu wax fi wax ju am solo gis nga wax na fi nga xamné lolu moy Baty Max mais ci lolu aussi mu wax la ni mu tambalé ci dugg ci élevage jaar ci ko xamné ci bâtiment lañu jaar mais ci bir bâtiment bobu mu dugg jox ko ci ay xar ci la commencé moy wax na la timit champion moy Bassir ku liggéey ci Bassir xam nga né koku taxaw na deuguer mais néna ma aussi timit bi mu joggé ci Bassir amna leneen lu mu laal bolé ko ak Bassir bi mu nek cocktail mais aussi timit ma bëgg la bayyi mbay gisé nga doxal ak mom ci fi mu jaarat ba tay mu yor champion yi nga xamné ni tay mom la yor ak champion yi jërëjëf Maguette wax nga lu am solo ci bâtiment lo xamné tay bâtiment pour tabax man tay ku bëgg am lepp lo xam da ngay yëngu ci tabax ci bâtiment tay bo joko ak mom je pense que buñu défaralé ba liggéey la dina am garantie té aussi sen loxo set na wécc té aussi ce des délais yo xamné yu ni respecté la té ak professionnalisme té lolu mo ci am solo té partout au Sénégal je pense bien fep fo leen contacter dinañ am nañ équipe dynamique équipe bu paré bo xam tay dinañ mëna ñëw and ak yow accompagner la ba jox la je pense bien créer amé té lolu dañ ci liggéey buñu joggé ci lolu nga jëlat VGR bi ha tiddi ko Baty Max ba tay Baty Max manam day tekki wat tabax ci élevage parce que yaangi tabax yaangi doxal ci sa élevage tay nga am lo wax sax ci say xar est ce que mëna ñu rappeler un peu fan nga jotté jaar ci élevage bi waaw mbay fi ma jotté jaar ci élevage bi comme ni ma la ko waxé légui rek nek lu metti ay liggéey mo ñu ko may bon finalement jaar bi metti wul dox deug yalla amul benn yoon rek bu lu mossé am sujet bo xamni dañ ci am lu ñu ay regret waaw mo ci ñu am ci sujet ay regret parce que semence bi ñu joxon tellement que riche na te baxon na waaw ndax wax deug yalla bu ne semence bi nga yor ni moy semence bi Khadim Fall yoron ñu le moy semence bi bawo yoron vraiment ci ay jamono nga ñew ñu tek la ci yoon bobu mëno def dara lu def sa continuité élevage mais vraiment Baty Max mom mën na ni sama élevage mom la quoi semence bëgg nañ nga wax ni semence bobu ban ci la ban xet la dikade ni ci ñu gëna xam ñan la ci wa dama yoron ben mal bi may débuter ben mal bu ni wax afghan afghan nekkon rak ci Gibraltar bi bawo yoron afghan momit nekkon doomu tigir bi ko rob mu bañ xam tigir xam nga ni tigir doomu Bashir la afghan mom mu tay moy mal bi nga xam ni mom la débuter won di liggéey mo am ay femelle yi mu don traverser ay doomu oryx horizon am oryx xamni doomu algor la bien sûr hein waaw ci jenn bobu dal wax deug yalla la tambali won di liggéey mu nekkon ben mal ak ben agnel ak ben femelle bu mag mais wax deug yalla dal mën na ni mo def sama élevage parce que ben année la ci liggéey sa 2018 ba ñu def foire
Makala c'est 3ème qui est au bas de Djibi Ndiaye. Machallah, c'est un grand champion là. Oui. Parce que nous avons classé Sène Guinao. Vraiment. Je pense qu'il n'y a rien à dire. C'est foire, je pense qu'il fallait me faire compte. Ragal fete de xagn wursak deug la Souleymane Jul Diop dama duma tay diko wax tay sama xarit numéro 1 deug la ne sa ni wi mais xarit numéro 1 na sama wadi ko ñeneen ñew ci tamit parce que tay ki sama way la Djibi Ndiaye tek nañ lu bare bare yaangi deug bari na fa dal baaw deug la biñu former ci association bi bokku na ñi ma jëk woon mom may former nañ ñom ñepp Ablaye Faye kon yaangi beje wa Saint Louis yepp waaw di ñaan aussi ndem ci Yalla Golbert ndaysan Golbert xolam set na fam teud lu da boko man témoin la ci dañu tok plateau man ak mom waaw amuñu mbay limay ñaan Yalla ndar nek ben lolu duko bu sa fat wax joy ndaysan dama nga image ba leg ma denc xamna na xolam set na deug la ci diko ñaanal Yalla Yalla xare ko aljine gëna kawé amin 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 rassembleur lo amin bëgg lu baax amin tay ki xamna limay wax ndaysan duma déggé ndaw union amna juduna xol bu sedd la ci am deug la ndaysan ko lolu la ñaan ñaan yalla jere jeuf mais buñu joggé fofu tay ñu dikkat nak aussi ce bit élevage à quelque bonne période nga xam tay ce élevage déclenché nak ak ban mala ko déclenché bon mal bi gëna déclenché suma élevage moma bi nak mën na ni moy papay xar bi ma yor moy papay xar bi nga yor waaw moy mogit mogit waaw mogit mom di dom ci yakin waaw yaay di doomu update yakin men yakin cheikhou sifa no yakin cheikhou sifa waaw deug la mogit bob dal mo djumul bima kay jënd bima mboté waaw mi mboté la ko jindon yalla def mu ñew fa liggéey bu am solo nak ñu commencé ñam waaw mom kay dafa dugg ci yakin yaay ji di yakin yaay ji di doomu grandeur la grandeur ben waaw yakin doomu mbarik la ah machallah mbarik ben mbarik grandeur ah di nuyu sun waju bax kan ki monsieur sadiouf boné mbarik ngay sama lay dem ci mom machallah ñu nuyu walé abdou tall bi nga xamni abdou tall moma sédé won doomu yakin bobu abdou tall ties abdou tall ko baang non yow ndaysan waju bax la sunu sponsor la borom ladum du monde man nagn ko owe sa abdou tall borom ladum du monde parce que vraiment mom lu way ladum du monde nek mom mo ngi ci te sa sunu mo ngi koy confirmer yang parce que motax gis nga élevage li rek mu la baxo moy defante lu bax jiwante lu rafet parce que tay bi mu koy jox bu ko joxul won lu bax kon tay du ko meuna wax kon nañuy joxante lu bax lolu ci am solo biri talent family la talent family avec caisse ni koy ziarat diko nuyu wa allez wa mu defé lolu dal dox ma mal bi vraiment mu ñew liggey satisfaction yi moy yi du jaay ba di téé tay ba domam sax ñu mën téwat diko jox ay femelle muy liggey kon day wone kan ni mal bi bax nga na da nan mal bu boné bu liggey ay domam bu mu liggey té nga liggey mal ba paré jëlat domam samp ko ci liggéeyat koku ndananu mal mo koy deug la wax deug yalla ko xol dom ji xamni ndanal la yakin ñu xamna ko ñewon na voir pikine c'est bon demon na ties xam ko mu tassé fa ak cheikham ñu comme nek di compétir ndo mu nekkon lu rafet cheikha ak cheikham nekkono won ci pikine compétir fa ñu nekk ñom ñep ay nanan mais peut dafa fekkon na cheikha gënon na paré gënon taw mais yakin un mal confirmé bi mako fekké ndar un mal confirmé la mais yakin kuko xam xamné ay menstruation lay génné tay buñu indi domam han dom ji ni mu bindo ni non la bay bi bindo won te mo man bay bi alu actuel ni buñu xolé tay def na ni bañ ci naté menstruation yu bax la gën won ci foru pikine bu tar marajien fa la nek ñom ñepp fa lañ nekkon mu jëlon pé ci fa ñew jëlu deux ñu nekk ba yaqin ñew jëlu 5ème han né mu nekk xar bu ndanan tay nga téko ligé ci ba ëndal ay doomu jigen dafa melni wa indi na fi doomu jigen ben ak ben bo xamni xéxam moko jël après mal bi fu mel dafa def man production man dom non limu yor ci dom kay bu ma la ko wéné mbay fi mel ni
semaine passée ni rek difi 3 jours ni rek ben way envoyé na ñetti triplé mi waxane yalla xamna ni man dama yakoron man rek ma ci jiddu lu rafet mais vraiment ben affaire ngulen ndar ni sama xol sedd na ci mais dama guma ba xol len nak mais waji photo yi ma envoyé mom sama xol da sedd du mais dama gis moto ñaari moto ji ñaari ben teung ak ben moto bu am 3 mois ñu nekk ciuru kon mo lan jur wa ñoñu nak mom da no rax ci gett gi deug yalla ben way mo ñew sama gett mu xol family becc lool yoron ben doomu sa tour bashir mo xamni dañ ko teggon ci bar mu am ci mal bar ben bu xappi xadim olam wa olam dey doomu ki prefect muy beje di kayor wa beje di kayor bar doomu prefect la voilà wa mu ni ma dal sa family bu don sama sago mu travers sama xar bi traversé len way bu baax iyan makay geureum momit ci lolou mu def non bima ko joxe ñetti femel la ko jox deug yalla bi ñaari juré dama ru sax banika benen bi mom garra rek bu juré nga jël allah naama suñu borom may naka ci dombu gor ba teye naka ni ndaysan mu nek bima ko jox sax mu jël dom je moy yaayu mal bi xam nga lolou moy wanane amna ño xamne bëgg nañu élevage jëm ci kanam parce que élevage likoy jëmele kanam moy tay mën nga am mal bo xamne daf lay woor ne mal bi amulo femelam nga gis ko am femel nga am ko yene ne ki war nañ ci mëna am dom jo xamne tay di yok élevage Sénégal non la ko défé mu nekk lu jëf du rafet mu am ci ñetti dom nak ñi ñett lañu mais bëgg na mbay aussi timit ñu dem ci mal bi ñu genn ko won ko nit ñi parce que aussi voilà ñu présenter nit ñi mal bi bu la nexé nga jokk lu ñu mal bi fi ñu andi ko fi ñu mën ci atta won ko nit ñi parce que mal bi ma gis ni vraiment limu day limu dexeñ ci capacité génétique dexeñ ko ci li nga xamne mom moy saxu yel xagn ko ci li nga xamne mom modi leunga selfi ko sacralam mais nga xol corne yi nga xamne fim tolni yi ñun bañu nekké xalé daan dégg mag ñom lañ doon wax keur le ci ay ci li nga xamne mom moy ay leute mais su keur le wa mom lay seen may fa nga gëna arrière parce que mal bi neena la genn mënul yomb parce que du malu chaxan motax ma bëgg ñu genn ko wëndel ko won ke li nga xamne ñom ñoo di suñu mbokk téléspectateur ak suñu mbokk internet yi nga xamne ñu ngi sétan li nga xamne mom moy l'album du monde ñu wal non mal bi wala baay ngi defal mal bi gaay sétan ko en attendant cameraman bi jël ko ñu waxtaan ci mal bi bu baax baax parce que mal bi vraiment rafet na rafet yo xamne ni fo ñu présenter ko ñi nga xamne ñu ngi sétan l'album du monde wala na yow ni Aïcha. Gars yi dañuy dem directement ci li nga xamne moy mal bi nga xamne gis ngeen ko fi ñu bay ko mu présenter ñu mal bi nga xamne mom mo fi nek may gisee ñu dem ayta man ñu dem ci mal bi wa champion charnal wa jerejeuf market tay ñun neew taxaw ci mal bo xamni mal bu am ay maturation la mal bu am tier da bu ñe mal bu am tier nak fi mu bokku bu jaaxal kenn parce que ko xam ci faax tay nga xamni man na ne sax ki dom la ci ci faax parce que cheikh Cheikh ko ñu tay ñom ñaan ñe biñu ne tay ay maturation terrible na jëm kon LCS bi muy tégasi ni auteur bi daf ko récupérer daf ko jël mom ko té c'est sûr et certain da koy jur da nga ñu mëna wax tay ci mal bi wa mbay li ma la mëna wax ci mal bi moy bon comme li nga wax rek woné na adresse am sifi nga ni boko xolé da ngay gis sifa ci mom rek mbindam fenatibam lor ak dafa doy mais damay wax mal bi dafa lak leneen lo xamni dafa ñëwé ci côté yaayam moy ma waxal leen ni la yaay ji setu tigre la mais benen affaire moy doomu tigre biñu jëlone bolé kak yaayam dama yoron ben doomu la baron ku xam doomu la baron xamni moy doomu boy gender bokon ni ci premier mal yi nga xamni abukan bi mi ñew à saint louis bu gën nako lool xamna ni dakar way bari duñ ko xamna boy gender momu buma jumul dom la won ci joj aw ay ñaan mal yoy ngay deg nonu wax deug yalla mu nekk mu yoron ay maturation yu doy war wax mal bi mën na ni dolina man suma doon sentu sifa ak ay yaqin man mën na amna yaq ndort ni dina gis fen su gëna kay fof ah puisque mom xalé la 24 mois la am ni 24 mois effectivement mu nek xalé bu ndaw kon tay mom lan la amat lo xamni tay jël nuko ci ay wajuram te sifa ak yaqina muñu ko wet go xamni gisuma sifa am nako gisuma yaqina am nako la gis
parce que tam xamna ni mom li ñom ñam amna ko paré ba paré mu jëlat wajurum mu jigen ci papam tamit jëlat ci côté mamum wajurum mu jigen loolu le bu ko doxagne doole ko boono ko ci mom day am plus bo xamni amuñu ko kon tay ci nga am bu yaqit di werni tay mom limu yor ni da ko jël mom ko tay dina ko transmettre ay doom sun mako si mi ngi koy transmettre ay doom parce que mën na ni doom ben doom ma ngi fi ci doom la ki doomam la agnel bi doom effectivement suma re bo xolé agnel bi nga gis ss bi muy dégassé caisse ki parce que ñom grand ram bi muy linger bi da fay joxé caisse ki té mom na amélioré nañ ko parce que amélioré nañ caisse ss bi gëna bayyi ba paré ñom bu ñuy gëna mag di gëna ubbé ko ñom ñepp ni lañ mëron tay mo ñom ñi ñiss ndey rakusum ci fa bo xam ñu bokk ndey bay ci fa tém de ko que seigne Thialou Awba kamer bi mu koy gis ni la melone ma bay won ko xel ci fa yum ne kon xale ñu melni kon tay bu jure li ss bi may gis ci agnel bi han tay dafa dugg ci mom parce que bo xol ci pap ji rek nga xam ni ki ndanal na agnel bi mu jur ni tay mi ci ñaata wër agnel bi mi ngi ci 10 mois 10 mois ne ci 10 mois da mel nang ko dougal ci competition bi non bi dougal mën na ni dom be la dougal quoi tulul bi mën na ni dom la ci mom ndax cheikham moko jur ah cheikhou cheikhou mal bi mo jur tulul bi kirté dafa deug ci ñom wa cheikhou mal cette bi tamit deug ci ñom cheikhou mal mo jur kit mo jur bi xol mal bi cette bi mi dégassé mais gis nga mbay cette bi mi génné mo mar la lenen wa gis nga bi may tegg li wa dama gis celi celi mu yor dom ro bashir wa mu tek ci chifa bo djum waaw mu dur lu melni tokyo waaw man ma yor satou satou bashir man li se li def lay copier amoro do yaay tokyo waaw moy kaya comme ro bashir effectivement lamu tegg man mom la copier ci satou tigre bu jox ma li tarbi bo re xam nga tokyo deug di xol mbindam dogal deug rek ni robbi bokku ni mais bo xolé sen isuti gi xam ni bindin bi corni sa paul corni sa copie collègue ko dañ ko bokku la sax élevage tu ay tiaxan kon tay go xol ni tour bi nga dugulat tay tour bi ndanal la te mal mi na melni mom tepp mom da jay de non ki may ben yon lay tepp jarul ñaarel ben yon lay tepp kon nañ ci tuddu soumaré non ki may ben yon lay tepp te indi nga fi ay agnel yu rafet mais mal bi paré nga pour tiego wala dang ko la ko la yon tay ji comme élevage yang ci liguey amna 24 mois dang koy téy kon né amature sap sap wala dal ko la ko gëna bëgg jël ko non duma soxor xam lo duma soxor amul jariñ de buma xolé ciul li waaw amna lo xamni duma war non mo debi mom bay bu ko tuddi waaw duma war da nga ñu bëgg gën gëtt gi duma gis sax nak ah day bëgg gën mo debi ah day tan ni bëgg gën gëtt gi de yow la rek de mais dama ni ki ma defal li waaw bu déggé ñu ni soxla nañ ci man li waaw ma bañ ko joxé waaw kon damay melne dama sisu deug la tayit na la xamal ben na duma jangal kenn ci élevage mais jangal même ma ni del genné tay dougal ci élevage mo deug waaw parce que ñet waaw jangal na mo dougal dougal lu supérieur tout di waaw andak ay domam ay amat plus deug yalla def na ñaari yon tour suma kan garé na bu doon ñetti domuy jigen deug da defat na tourni waaw mais wax deug yalla dal mi ngi ci deug dolem 24 mois disi 32 40 mois fu mo neex day ki mom fu mo neex day xex mais mbay gis nañ na fim tolni vraiment buñu ñëwé taxaw xol box bi djégué ba Saint-Louis ñew nañu représenter Saint-Louis dignement nga gis né andiw fi ay sujet tapalé sujet ñu fi andi yeb yu ñu tak ba mu dëgeur la ku ci né dexaño limu yor andi ko motax légui dañu bëgg ñu gëna xoos après aussi ñu jox gaay adresse bi ak numéro téléphone bi parce que yow numéro téléphone bi gaay dañ ko soxla ci walu bâtiment ak ci walu élevage bi ak li nga xamné mom modé mbay mi nga nekk aussi timit yoy yeb ci jeune nekk na référence may gisé ñu dem ci loolu yaw deng li la soumaré wa tay buñu xousé ñu kon nak jox numéro gaay adresse bi tay képp ku la soxla fu la mëna joté tay gis nañ sujet yi nga ndi sélection bu mucc ayib la tay nan nga sélectionné ba ñëw fi nga xamni foire bu mucc ayib la foire bu am très haut niveau tay sélection def na yombul won bon wa yombul won ndax nak ñew bi xawna ma bet bo toge xey bi rek sa president dina jugal ah da ngay jog wa tay effectivement non la demé xamul tam la kay jugal wa un vrai professionnel combat du ko bet wa dama fay bi mu jugal ñu dem mur
Je suis un homme qui a été nommé. And ak man mbour waaw wax deug yalla jox ma auto nima demal mbour yak assan fim neene yor ma sama bop ñoma yor allah waaw ñoma gis nga limay wax gis nga ci suma remi mom assan waaw comme dafa am lu ci sandi sama doomu ndey la waaw mais xam nga fekk ma ci bolé ma ñew fekk la ni taxon rek la grand monsieur l'international may gisé machallah la lu mon ñew dékk le micro par rapport à sa exposition mu nek première sortie premier résultat deug yalla première expérience dafa am solo bis bi nak télu mal ku ko tuddé moy Mamadou Dia di grand bi nga xamanténé do wax ci mom bon élevage dal mo yaatu donc ku yokul da nga wañi di la dum de monde dafa yok machallah ñu and ak ñom ñu yok kon yok yok bu graw lay doon yok bu graw gol lay doon quoi mais bi nga gisé mal tay nga mal bu toy war lan nga ñu mëna ci mal bi waaw Karl Marx dafa nek mal bi nga xamanténé ni ku nek moy sama am yakin ku ko jur ah mu nek xar bi nga xamanténé ni machallah mi ngi def liggéey bu am solo asan donc da fay jot nak ma am fuuy tollu nga genn ko won ko wa akhlu bi ken ni mal bi deugantane mi ngi ndar di def liguey bu am solo machallah mu nek aussi def ay dom yu doy war machallah rabbi non gis nañ dom bu jigen bi nga am tay dom bo xam rcs bi xamone xadamu ci xol rcs deug la rcs bo xamne mom dafa deug ci mom tak xamni dafa agressif si manam dafa tang manam kon sera wi dire que vérité la xol mom dafa mel lu ko robo dal mo jëm la yeen non gis nga mal bi ni tay SS bi mi tégasse dama lu dugg ci mom la mo dama wax grand bi diko xarbi ci forcément ak âge bi mam da nga ko évaluer parce que nga évaluer du question nga dem pour gagner mais juste pour xam lu xol li nga yor mais tamit nit lo bëgg alalam do gëna bëgg salal ay mo tamit da ngay gis dafa OF mais kak la lepp lu mi def amna fu leer fu nga tek donc nan nga déglu fi foar bi jéxagul peut-être su togué ba gënt ni tay war na mëna évaluer mal bi ni évaluer mais mal bu am yaakar la assumé bi xalé la quoi ouais da ko téwul ko gënné non mal bi man je crois que su gisé ko xamné tay ni deug la bom tan ko dan war na ko ci mëna war na ko mëna jox da ko parce que amna ben base de famille bo xamné tay do ay do mal bi nañu war na wuti jeune mal bu continue liguey bi waaw ngay dem lo wa lim wax ni mom mag mom dañuy wax tan ege comme li ma wax rek ñun dañuy par race dañuy wax éleveur day conseiller et lool moy liguey bi quoi su fi ma liguey ci bam ci base de famille deuguer tay même bu mal bi gennul sax ñom ñi may xalatal ni mal mo wax ko li voilà kon ngay wax ci yana waaw wax deug yalla jeureujeuf Soumaré jeureujeuf Hassane jeureujeuf Hassane muy un jeune frère ko xamni respecté na ma trop ko xam dafa ma fonk lool jox ma cieur nga xamni depuis bob ak legui man ak mom da ngay and fu nek ñi ngi waxtan mais na dara ñaaw ci alhamdullilah parce que deegal na ma xam suma ne deegal na ma xam na tax mo wax lolu te ñu bari nak xamuñu mais man ak mom xamoo da nga wara am dal keur quoi te bëgg na mëna nek yag nañ fa def émission yag fa ñew dafa dem am lu bari wax ni yalla ballon d'or mi ma yor tay ba ñepp diko waxtane ginaaw yalla ak yow may gisee ya tax mu dugg keur ga madam dia bi mu tuddé jabar mamour dia guddi ngeen ko duggal machallah li tax mu jëk ñew ballon mom mo magal ballon d'or do namp ba yalla défé aussi di ma ñew jëli ballon d'or wo nga ma am baat yo wax deug yalla tay ji ni amna yo xamanteni mom la nekkon do konté ba tay résultat ballon d'or li ma am pour wax la rek élevage mom da yaatu ci kalam ki la jitu ni bu leena mo la won ni togué machallah dañu contact nañ trop merci beaucoup non koku bëss buñu défé tourne ndar duñu baye assane dañuy dem fep non parce que fokk la lu monde def ko amna 72 heures yo xam dañ ñukoy soxla wat bobu ak legui ñi ngi moko jundu à Saint Louis té dinañ ko programmer après fort et bien inshallah ñu mën dal ndo def 72 heures avec le président Mamadou Dia avec legui dama bëgg mbay union bi comme ko jundu na ndar c'est ben leg bi fay dem dañu dem au nom de union c'est union lañ fay démé parce que bëgg nañ buñu démé ñomit ñu xamal ñu ñom fim toll comme légui bolo nañu fan lañu tollu ak fan lañu jëm ak lan lañu sen dama la waxal ma lan foaru ndar bi ñi ñew décembre bi ñi yëm barké rasoulallah di nga gis tokku sa bonne sañu ya nga wax
Aïcha légui nañu dem nañu dem bakal mbay bu lolou luma wax ci union gëm nga xamul tax ki dama fekk lepp ndar comme limu wax ndar la dekk waaw ki assemblée générale sa day ñew gis nga doole ci mbole ni yalla bu len ci top légui mbay dama bëgg ñu dem directement mu wax ñu adresse am ak numéro téléphone am parce que lolou lu am solo la ci waxtaan bi jama gën saint louis suñu numéro téléphone 76 346 34 77 925 46 17 ndar lan dekk ko joxat ko gaay 925 46 17 77 waaw ak numéro bi 76 346 34 mais tay mbecté mi nga am ci émission bi tay kan ngay gëna bëggé wat ak ñan ngay contané ci li nga xamé mo émission tay bi wa ci jitu moy yeen wa laar bi mondo merci yeen lay ñëk bëggé ndax képp ku ci jot bay bëggit ci yeen la kay ci yeen la kay joté bis nga tay deug la jërëjëf yeen ñi ngi leen di bëggé seen li ngeen def ni ndax yombul ngen ñew fekk ap nit di liggey ngen fessel liggeyam vraiment ba dekk bi ñep mën ci jot kon bu may gërem yeen lay gërem Bati Max on le resit ma ngi leni Bati Max gërem no andar mom Bati Max ko xamni nak xamna sa way la ko ko tammi sa way la sa deug la ku ni wax ñaga job lan nga xeko ko no mbay mbay bo waxe ñaga job sa da ngay indi wat benen émission ndax yow xam nga fu ñu tambalé won te ndar ñaga job waaw mu nekk ab ndanan bar serigne touba nekk nit ku bax liggey ci ndar lu am solo te kenn duko gis nak waaw koku ni ndar melni yalla ak mom bu mo waxul ay mamour jaak ñenen bu weso mag ñi ka jité won mom mo yëkëti wat liggey bobu nonu tay bañu tollu fiñ tollu ni ñaga job ma ngay bëggé di ko condamné sama way la ñaga job ku bax la mané wadde yalla xamna fim la tek parce que dañu waxtan ñu diko sant diko gërem bu baaxa baax jaa ñu nga sant diko gërem président Mamadou Dia wa dama bëgg nga bëggé président mais mom aussi timit bëggé na ñi muy bëggé ñu xamné vraiment rendez-vous dañ ko wara joxé waat ak mom ci kërëm ak la dum di monde ci yenen numéro mu nek numéro yo xamne neena la 72 heures nga wax ak la dum di monde ñew fanan yend weur bir ndar waxtan ak li nga xamne mom moy 100% ndar inshallah ak la dum di monde tay bege nga ñi ngay bege ñep joxe nga numéro téléphone ak adresse bi lan moy sa cadeau gu mujju may ci émission bi waaw c'est un plaisir partager ak wa seen wi chaque jour parce que ñi ñoy man ma ñay ñom dama am lu bari na dama ko fekk ci sen élevage lu bari ñi ci doon dox di ci waxtaan ba yalla def te union am ñi di leen sen di leen gërem ay nit gis na bo demé ndar dañay téral ba bo do fum dang sa boy gën dëkk bi da ngay daw cebu ni lu ci wax dama ni cebu jeun ndar da lañ la téral ba da ngay tit parce que dama leen xam gan mom buñ ko xasse ba am day mel ñom dañu faté sen bop wa deug yalla amna ci ko xamne sama ben ci gel la di jabar Souleyman ci ñep koku mom asal ni yow rek koku ñep asal xamna wu tuddu amna ko dëré trip far quel mal asal tet gi ngi boy asal dama ko dëré trip far billahi xam nga dama dëré koku bu xasse ba kan ñew la ilaha illa baganti ci bir kër gi dugu gën non la ko dëkke bo fa xasse ba nek kan dugu gën lek agne rer ndek Allah akbar da bu genné nga bekk mais ay ko mbay yo ngay daanel man do rerou nodon mak mom Souleyman keur Souleyman mais ba ko bekk li bu ko wone de non dañuy wala c'est la du monde ci waxal moy bonu ci am imam suma yow non sa nga la la moy bonu ci imam waxal gene ni tudé ma xam balu sed ay ci mais ku la dégg mel ni contane nga ci émission bi wa bekk na comme dima la waxé rek wax deug yalla bekk na ci lata ngeen ñewul ekit bu ngeen tewé tay parce que vraiment depuis barki demb la ma waxo la ma dab ne ma non la dum di monde la bëgg défé ñen wara ñew da ngeen wara ñew waaw da ngeen wara ñew buñ fi représenter Saint Louis tay force da ngeen wara ñew deug la ok mais bu Saint Louis bëgg nañu da ngeen wara ñew ayca mu ngi nonu gaay amuser téléspectateurs la dum di monde ginaaw ba nu ñewé rek pour wan leen li nga xamné mom la wa ndar exposer wan nañu leen ko waxtaan nañu ak ñom wax na leen sujet bi jox na leen adresse bi ak numéro téléphone bi di wax né ya jamais 203 ta pomme du neuw moy wax ci gaay néna leen ak la dum di monde ci benen numéro Yeah, yeah.